parvi gadiyana yan arda kulabim buayir ala qatayim fidem antamud jirayuna tuma bijay mamud isa suyal mabub jatal mubarak muni dengay xalay ni jara Yeah.
Youtube
bangen dugg fi ngeen xamanteni si mom moy seen Facebook bangen dugg Twitter ngeen bind li nga xamanteni si mom moy tipinfo.com ngeen suivre li nga xamanteni si mom moy bourde mbokk ami internet ñu ngi jël jox ndaje lox dajé ba suba jamm inshallah yeneeni paru di dadiyana yanaru da kula bimbu way ala qatayum fi zam antam jarayuna tuma bi jay mamad isa su yal mabbu jatal mubarak muni deugay xale ni jaraa.